asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ngi seen programme Fadol comme ni nga ko xamee nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye. vidéo bi passé nag muy première partie bi professeur ñëwoon na ci ndoxum siti leeral lan ñu maanaam lan mooy ndoxum siti am na nag lu mu waxoon ci vidéo bu ngeen fàttali ko mu ne maanaam même ñi jàpp ni dalu leen ñi ngeen ndoxum siti te dina wax lan moo tax. vidéo tey nag professeur ginnaaw bañ ko nuyoo ziar ko laaj bi ñu koy laaj mooy maanaam causes yi ak conséquences yi maanaam ndoxu siti lan moo koy joxe ak yan jafe-jafe la mën a indil doomu aadama yi kon professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape maa ngi lay fay di nuyu mbokk yi nga xamante ni yëpp ñu ngi suivre ci sama xalaat TV di leen sant di leen gërëm ci topp bi ngeen xam ne yéen ñu ngi koy topp waaw comme ni nga ko waxee woon rek ndoxu siti Pape li koy joxe daanaka nekkul lu baree bari mais liñ ci gën a xam rek mooy que ni maladie héréditaire la. héréditaire mooy ni ñu ko waxee woon rek ci première partie bi mooy day topp sët yi day topp famille bi donc nit bu ko amee rek da koy wàll ay njabootam donc moo tax rek foofu en général cause bi gën a bari foofu la si boo ñëwaatee ci bu ñu remonté waatee ci première vidéo bi woon naa leen nit dina jàpp ne amul ndoxu siti fekk am na ko donc parce que héréditaire la dañ ko wàll mais moom yëgu ko mais léegi nag yan conséquences lay mën a defaat ci moom bu ñu egsee ci symptômes yi dinañ ko développé léegi nag yan symptômes la nit ki mun a am xam ne mi ngi am ndoxu siti maanaam tey bari na ci am na ñoo xam ne xëy na Pape da ngay gis ni dañu am ay wee seen wee day ñuul noonu lakk loolu moom ñëpp xam nañ ko am na ci ñoo xam ne da ngay gis ni seen tuñ yi day jib bu la muy xar am ñoo xam ne sofee daf leen di yab def ci manifestation la am si ñoo xam ne seen yaram day tàng jër boobu la laalee sax xam ne di seen yaram dafa tàng loolu ci manifestation yi la am na si ñoo xam ne seen yaram day xasan di wokkutu soit am na ci ñoo xam ne même seen diggante pooj yi day xasan di wokkutu noonu te da ngay wokkutu muy neex parfois sax ba bëgg a bàyyi donc yooyu aussi ci ndoxu siti la bokk am na ci ñoo xam ne seen tànk yi talon yi mooy xar donc mën na loolu ci ndoxu siti la bokk am na ci ñoo xam ni dañuy dem ba duñ mën a am doom da leen di indil jafe-jafe am doom léegi nag kooku bokk na ci kii ma doon wax ni amul yëgul dara mais moom am na ndoxu siti mais mënta am doom mu jàpp nag dara dal ko gis nga fekk ndoxu siti bi moo ko téye ba mënta am doom te la preuve moo nekk en général bu dee jigéen su amee doom da ngay gis ni doom jooju da ngay gis ni dafa am ndoxu siti day manifesté wu soit doom bi day lakk wala mu ñuul comme ni nga waxee noonu wala mu am ay góom wala daal li nga xam ne daal boo ko gisee da nga xam ne ndoxu siti bi moom ñëw na ci moom donc loolu mandarga la aussi ci ki amee ndoxu siti léegi ki amee ndoxu siti aussi te amul benn réaction mooy ki ñu doon wax ni sax moom pour moom jàpp na ne amul ndoxu siti fekk mi ngi sëy ak soxnaam te mënta am doom boo ko gis nga loolu da koy war te moo tax man la boobu moo gën a danger parce que moom du nangoo faju ji fekk loolu mën na ko indil azoospermie mën na indil ko oligospermie mën na ko indil asténospermie ak yu demee noonu yooyu defoon nañ ci ay vidéo donc fekk loolu ndoxu siti bi moo koy waral donc gis nga kon ndoxu siti dafa nekk loo xamante ni mandargaam dafa bëri donc mu nekk ci ku góor ki muy ku jigéen ki mën na la téye ba nga xamante ni kooku du am doom donc mën na indi tamit nit ki indi ko ay jafe-jafe jafe-jafe ci wàllu sëy bu ñu xam ne bu ñuy sëy bu dee góor day gaaw a egg du mën a yëg boppam am na ci bu dee xam ne jigéen duñu yëg sëyu bànneex mën nañoo sëy ba pare te duñu am bànneex donc gis nga kon ndoxu siti Pape symptômes yi muy def yëpp buñ koy wax duñ fi mën a jóg dafa bari am na ci ñoo xam ne xëy na bu ñuy brosse ngeen sëy gémmiñ gi di naaj di génnee dara am ñoo xam ne seen yaram mooy tàng am na ci ñoo xam ne dañuy am biir buy metti sax mën na leen ko indil wala loxo yu tàng jër wala loxo yu xub wala loxo yoo xamante ni boo gisee dafa xaw a sant Jóob daal ndax gis nga yooyu yëpp ndoxu siti da koy def am na ñoo xam ne da leen di jox ay bouton ay léget wala ay kër ak yu demee noonu am soo ñoo xam ne seen diggante tànki baaraam yi ñooy xar di ñuy wax pied d'athlète donc di génnee lu weex yu mel noonu donc am ñoo xam ne seen bët day jooy fu mu toll wala seen bët di xonq wala ñuy toxoñu am ñoo xam dañuy jurgóotu donc buñ ko dee lim vidéo bi dina mujj gudd te loolu lañ doon bañ mais daal ñu xam ne kon ndoxu siti lim làmboo dafa bëri suñ ci doon conseiller nit dañ naan la ku nekk war nga di faju ndoxu siti wala feebar bu la dal war nga faju ndoxu siti donc loolu daal lañ ciy indi woon ci bañ a guddal vidéo bi mais des na yeneen ak yeneen mandarga yu bëri yoo xamante ni dina indi ndoxu siti parce que ndoxu siti tamit bokk na ci Pape même ki am feebar day accélérer feebaram day yokk feebaram yeneen feebar yi muy ay ñi amee diabète ak ñi amee asthme ñi amee tuberculose ak yu demee noonu donc
porte d'entrée la daanaka presque bu ko nit ki amee bu ko ubbil yenn feebar yi donc gis nga kon gis nga dafa xaw a bari daal yooyu yëpp daf koy def mais li ci ëpp solo nga xam ne moom moo ci gën a grave ci conséquences yi muy infertilité bi nga xamante ni mën na tee nit ki am doom là aussi nañ ci bàyyi xel ki nga xam ne mi ngi sëy normal amul benn problème mën na am problème mu am doom fekk ndoxu siti moo ko waral. d'accord loolu yaakaar naa leer na kon ndoxum siti feebar du ma ne sax feebar bon la feebar bu baax amul waaye feebar bu garaaw parce que am na feebar yu yemam yow moom ci feebar yu garaaw yi jar taxaw la bokk kon xam naa loolu leer na professeur dañ lay remercier di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ci troisième partie bi nag ci lan lañuy ñëw dañuy ñëw maanaam ci prévention sax buñ ko déggee li sax mooy koo xam ni maanaam feebar dalagu ko mu bañ feebar dal waaye comme ndoxu siti professeur ne mi ngi si yaram ñëpp mais ñii day feeñ ñii mu bañ a feeñ kon maanaam nit ki nan lay def ba ndoxu siti kon bañ koo dominer ci yaramam nan lay réguler ndoxu siti loolu mooy nekkoon suñu vidéo prévention muy troisième partie bi jërëjëf